bismillah inna waliyallah salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina muhammad ibn abdullah wa ala alihi wa sahbihi tada mutabi'an bi ihsan ila yawmil wafa. Ok, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñu ñëwaat ci seen bi di Al Bachir TV di leen ziar baax di leen jaajëfal ci topp bi ak safo gi ziar baax alayhi salatu wassalam dafa wax ne ku sutural ab jullit sunu borom sutural la yamal xiyam. kon ca lañ wax mooy sutura. sunu borom dafay sattaar ko xam ne ku bari sutura la, ku mën a suturaale, koo xam ne mooy kenn ki nga xam ne dara wumput ko, amul lu wump suñ borom. moom xabiir la, ku dañ ka kumpa lépp, ko xam lépp mooy sunu borom subhanahu wa taala. man lépp sañ lépp te du tax it mu def lépp. loolu koo xam ne xam na lépp, man lépp, sañ lépp, waaye du tax mu def lépp. suñu borom ku bëri sutura la, sattaar la, ku mën a suturaal la. yaa ngi koy mooy di teggi ndigalam, di jàdd aw yoonam, mu xam ko, mën a xawi sa sutura, waaye nag du ko def. ndax lan? sattaar la. suñu borom li muy digle lépp da caa jiitu ci ay jikko yu rafet. buñ ne jéggale ñu ne yàlla xafaar la, buñ ne lewet ñu ne yàlla xaliim la, buñ ne yërmane yàlla raxiim la, raxmaan la, buñ ne jéggale ak jëllale yàlla afuw la. yooyu yëpp dafay melokaani yàlla, daf ko bëgg ci jaam ñi, waaye dafa jiitu ci moom nag ba pare ëpp it ci moom. yàlla dañuy gis ci alquran ñi àndoon ak yonent bi te jamonoonteeg moom te contrôle ko, bañ ko, daan ko sonal ci lu ne, daan ko def lu ne, loo xalaat rek ci ak caay-caay ak man def nañ ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. sunu borom xam ko, daan gàllankoor risaala bi nga xam ne moom lay sunu borom jox yonent bi pour mu tasaare ko, di gàllankoor risaala boobu ba du mën a jàll. luñ man ca ak yàq ñu ko cay def. sunu borom xam leen, mënoon leen a weer defu ko. ñi nga xam dañoo nekk ay naafeq ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ne ko gëm nañ te ca dëgg nag gëmuñ. ca dëgg gëmul lam doon wax naan xaalatil arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, waaye wala maa yadxulul iimaanu fii quluubikum. ñoom daal nee nañ gëm yàlla, waaye seen gëm yàlla ga nag nekkul ci seeni xol. loolu mooy munaafiqoon yi. suñu borom xam na leen te taxul mu tudd leen ci alxuraan. bu ko neexoon ne diw nee nañ gëm nañ yonent bi, ñëw di dañuy yàq rek, waaye gëmuñ leen. ba muy tàmbali dafa wax ne wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axir wa ma hum bi muminin. am na ci nit ñi, seet maanaam waxin wi laa bëgg nga xool ko, nga seetantal ko. am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy wax ne gëm nañ yàlla te ci dëgg gëmuñ yàlla. am na ci nit ñi ñooñu noonu suñu borom xam na de, mënoon na ne diw ak diw nee nañ gëm nañ yàlla, gëmuñ yàlla de. mënoon na lool de, nee na def ko bu maanaam daf leen suturaal ba tudd seeni tur, ak doonte tudd na seeni melokaan yu tax ñu xam ne melokaan yi ku ko xam ku ni mel ñoom nga, mais nag tudd seeni tur. bu tuddoon seeni tur tey seeni sët day ñëw fekk seeni bàyyi mën nañoo gëm ko rafet, waaye nag loolu dana leen seene dana leen metti. wa minan naasi kenn xamul nu mu toll ci alxuraan yu bëree bëri. wa minan naasi man yu'jibuka qawluhu fil hayaati dunya wa minan naasi man yashtari lahwal hadiis. am na ci nit ñi gis nga, waaye du tax muy ne diw ak diw. وإلى أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين
xoole kii nga xam ne moom dafay wetti bisu diine ba muy yowmal xiyaam gëm ko moom fu mu fekk ab jirim wala ab miskin daf koy toroxal du joxe aw ñam te du soññee ci kuy joxe aw ñam du ko encouragé ku koy def waaw du ko joxe te du encouragé ndax gis nga kooku suñu borom xam na ko de te gis nga dane la ndax gis nga ki nga xam ne ne woon gis nga boo demee nag ci téere tafsir ñu naan diw la ci jublu ak diw la ci waaye daal ala kulli haal moom suñu borom moom suturaal na bu tudd tur koo xaw bi suturaam fii ci àdduna daanaka mën nga ne da nga yàq àdduna moo tax nit ñu baax ñi daan ko ñaan yi nga Sëñ Tuubaa naan allahumma fam naan asbil sutuur yi aslih umuur yi kathir xuyóor yi bilaa bidaay suñu borom yàlla nga jotal sama sutura sama mbalaanu sutura wa asbilanna alayna rabbi aafiyatan asbil mooy asbilanna yàlla nga jotal gis nga sutura su jot bu doon am mbubb na ëpp ndax moom ku ñu xawee sa sutura rek yàq sa àddina int bi moo tax mu ne ku suturaal ab jullit àddina suñu borom suturaal la yowmal xiyaam fa nga soxlaa sutura ku xaawi sutura ab jullit suñu borom xaawi sa sutura yowmal xiyaam fa nga soxlaa sutura kon loolu war na tax ñuy roy suñu borom subhanahu wa taala ci suturaam soosi ca daara ja daanañ def yenn saa yi sëñ bi woote julli ba pare mu waxtaan dégg nga jël benn point di ci waxtaan fekk na point bi daa gis koo xam ne dafa def lu dul noonu te mi ngi ci mbooloo mi moo xam ne diw mi ñu waxal dana xam ne diw la ñuy waxal waaye kenn tudd trop mbooloo mi yépp la ñuy adressé li ñuy wax waaw tey kat dañuy waxtaan ci jëw nangam baaxul bàyyi leen ko kenn def na fekk na daa am kum bett ngay jëw te moom xam na kan yow mi wax ji concerné xam nga ne mën a waaye du tax ñu weer la ci penc bi ne diw la ñuy waxal déedéet dañu woo ñëpp généraliser wax ci moom mu jariñu ca ñeneen ñëpp jariñu ci kon noonu la ñuy suturaale nit bu dee def na loo xam ne faaw nga taaj ko it maanaam bul ko taaj ci mbooloo ñaareel ba mooy bu dee danga koy taaj ci mbooloo it maanaam bul tudd kenn wax ja na nekk noo généraliser loo xam ne mbooloo mi kenn ku ne mën naa jàpp ne moomam wax ci kon loolu la ñuy dénkaane tey am na sunu borom def ñu tawfeex asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.